أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee la ko jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci jotaay yi nga xam ne dañ koy am ak yéen ci seen bu am solo bi tey ñu fas yéene leen a indil benn secret boo xam ne secret bayre la secret bayre la ci sëriñ boo xam ne da ngay ñaan bëgg mbooloo di la dikkal secret bayre la ci koo xam ne da ngay jaay bëgg mbooloo di la dikkal muy secret bayre bu am solo boo xamante ni képp koo xam ne teewlu nga vidéo bi bu baax te defe ko nii ñu koy waxee incha allah rabbi di nga ci bëgg di nga ko am incha allah waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi wala ñuy gën a yaatal rek dañuy def ab fàttali comme niñ koy defee ci suñu yeneen vidéo di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax par yaatu gi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne tamit da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 numéro bi WhatsApp la. dañuy def seet ramdu dañuy def tamit listixaar à distance bu ko defee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi ñu leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 dinañ leen wax tuuti ci njariñul garab gi liggéeyal nañ ko ay garab yoo xam ne yu am solo la bokk na ci njariñam mooy dafay yokk mën yu góor ndax ñëpp xam nañ ne góor mën yam day yokk day wàññiku garab gi boo koy jëfandikoo day dundal walax njaan mooy li tax nit di am doom walax njaan boobu dafay faible garab gi da koy dundal en même temps garab gi kattan la 100% boo koy jël suñ borom da lay jox kattan bu baax a baax incha allahu rabbi ndax képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew incha allah boo ñu contacter dinañ def la tout nga jot ci ni mu gën a gaawe incha allah kon mbokk yi xanaa dañuy ñëw ci secret bi nga xam ne moom lañ leen a fas yéene indil tey secret bi mi ngi nekk suma afidu min aysu afada naas suma afidu min aysu afada naasi tam nekk ci suratul baqara suma afidu min aysu afada naasi moom ngay bind fexe ba bind ko 114 muy xadadu jaamihu boo ko bindee nii saafara boo noppee da ngay wut sànqal ngay wut sànqal yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko bu ne nga def ko saafara wut sànqal boo koy natt nag da ngay jël sa ñaari loxo nga natt ci lu tolloog ñetti loxo maanaam sa ñaari loxo ngay tibbul tolloog ñetti loxo nga jël lii nga xam ne mooy saafara si nga def ko ci biir sànqal si
boo noppee nga jéem a fexe ba jël sànqal soosu noonu bu dee nit koo xam ne da ngay ñaan nga di ko def ci béréb bi ngay ñaane bu fekkee ne da ngay nit koo xam ne da ngay liggéey ci place lépp loo xam ne bëgg nga mu jar rek fexeel ba sànqal soosu laal ko incha allahu rabbi dina jar ci ni mu gën a gaawe incha allah waaye nag yemul ci loolu boo defee loolu ba pare da ngay jéem a fexe ba bis bu yàlla sàkk nga werdu suma afidu min aysu afadan naasi nga werdu ko 114 muy adadu jaami boo ko werdu nag da ngay njëkk a jiital istighfar muy astaghfirullah 100 salaatu ala nabi boo man nga werdu ko 100 daal di def 4 waaw daal di def 4 def 10 def 100 incha allahu rabbi lii ku ko saxal diggante bu gàtt lii ñu ci wax di nga gis résultat bi ci ni mu gën a gaawee incha allahu rabbi xam naa kon lii mooy secret bi ñu leen indi loon tey di la wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allahu rabbi kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf